Salam salam sama gay ma ngi len di ziar bu baakha baax di len wormal te di len jox sen yeguay bu baax di ñaan sa borom defal len jamm tawfiq sutura xewal ba cheikh ahmed bamba khadim rasoul su ngeen gisee kanamu baye fall bi xamne kanam gi xawna soppeku tout rek mais lepp tawfiq la muy suñu doomu nday moussa djum mi nga xamne suñu borom dafa def mu wolbeetiko dem ci keuru deug gi ñun ñu nek ci keur go xamne kenn xamul lu mu doon gay nañu baye nit bu fi joge kenn ku nek di jema wut ci mom ben pouvoir bay peul mbeur xawma fu mu nek mi ngi may deggam degguma grand cheikh xawma mi ngi may deggam degguma djum voyage bi mi mujjé jugé fi ba binné suba lay ñibi ño bokk ben daara buñ doon yëngo defalon na ma vidéo bu mourité sa envoyé mako mais téléphone bobu dafa yaax kon gaay yi wër naan ma defal li Moussa Djum ak ma defal le Moussa Djum nan kep sen waxu kay bi ni te jëm ko ñaanal mom mo upp sans gor demna garmi demna ku bax demna barki serigne Saliou mbacke mi ma yaakar bala ngay de yow xam nga bu bax li may wax nim kan moy Moussa Djum Omar yow xam nga bu baxa bax koy Moussa Djum Tafatin xam nga bu baxa bax koy Moussa Djum kon gaay nek fi di talé koku dafa goré ba xey wacc dafa goré ba xey wacc message bi dañ mako lancer légui motax ma def vidéo bi pour duggal ko pour gaay kep sen gemmiñ